asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane nag parce que gis nañ ne yéen ñuy topp boobu tey di suivre suñuy vidéo waaye nag ñu leen di gën a ñaax mooy ngeen dem ci site bi di abonné di partager parce que lépp lu ngeen xamante ni actualité la ci la ñuy dox ñun di ngeen ko gis à temps réel ci làmb nag lañ ñu xam mais dañuy des fois dañuy tarxis dugg ci yeneen yi nga xamante ni fii la bokk ci dëkk bi mënuñu dem sans moom mbokk yi tey ñu dalaloon tey suñu kër gi benn kilifa koo xamante ni daanaka du ma ne mënatuñ ko présenté ndax am na ñoo xamante def naa ñoom émission am na ñu ko xam mbokk yi damaa ngi bëgg a wax ku ñu naan sëñ Moulay Deme sant bi nag boo ko déggee rek ci Sénégal fii taarixam di nga xam ne fi mu bokk moom xamee wuñu leen lu dul niti alxuraan nitu diine nitu ñaan histoire bi damay dégg ci mag ñi ndemeen yi histoire bi fi njëkk ndemeen ku sant dem mën nañ ne Fuuta la fu ñu naan Jama Alwaar maam yi nag jugee fa tas ci réew mi am na ñu nekk Sokone am na ñu nekk dëkkam bi naan Xurwa moom muy doomu soxna am ñu dëkk Sokone am ñu dëkk Ñooro am ñu dëkk ndemeen ak feneen fu ne ndax ndemeen bi benn famille la bu ñuy jóg am ñu dëkk Njaareem bu ñuy wax ne diw dem la sant ñuy wax ci wàllu ñaan kooku warul jaaxal kenn ndax xam nañ ne ñoom loolu xamuñu lu dul lool mbokk yi nag bu ci kanamee buñ xuusee ci waxtaan wi di ngeen gën a xam kan mooy kilifa gi ñu dalal tey muy Serigne Moulay Deme sëñ Moulay maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di bàyyi nga nuyoo mbokk internet Ndemen TV balaa ñuy tàmbali waxtaan wi. auzu billahi min shaytaani rajim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp nuyu site bi nga xam ne mooy suñu site muy Ndemen TV di wax ne nag maa ngi wax na ko ñëpp topp tey abonné tey partage ndax site bu am solo la di nuyu na waa Sénégal yëpp di ci jiital nuyu bi Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Mbaye Sy Mansour ak xalifa généraux yëpp ñaan yàlla yàggal leen fi te wéral leen ba li ñu yéene liggéey ci lislaam lépp ñu liggéey ko waaye nag di nuyu suñu Babacar mii nga xam ne mooy borom site bi ñu di ko ñaan yàlla di ñaan yàlla barkeel site bi ci barkeel Seydina Muhammad. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen sëñ Moulay li mu nuyoo waaye nag fi mu toll nii mbokk yi dañuy dem direct mbokku internet Ndemen TV dégg ngeen li sëñ Moulay Deme ubbee waxtaan bi nuyoo ziar yi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi ziar kilifa aada yi ziar jabar yi ak comme ni ma leen ko waxee woon ci tàmbali bi sëñ Moulay kilifa la man xam naa ne kilifa la donc dafa nekk day yëngu ci ñaan sëñ Moulay maanaam ñaan yow ci lan ngay gën a yëngu ci ñaan. waaw kay jërëjëf Babacar maa ngi rafetlu sa laaj bu baax xam nga ñaan moom mbirum ñaan yàlla bu ñu ko waxee yaa ngi tàmbalee ci xam-xamu seet waaw bu duggee ci xam-xamu seet yaa ngi dugg nag ci secret yi muy boo bindee lii nangam boo bindee lii nangam waaye loolu dafa am lu gën a xóot muy xam-xamu asraar waaw nga xam ne ñaan bu yàlla dogalee nga mën ko dëgg jàng ko daanaka liggéey tale lu néew la xanaa yow yaay ragal yàlla rek maa ngi seet sa digg sa bopp waaye ñaan yàlla daal loolu mooy bunt bi ñaan yàlla nag damay wax ne ñu koy woote woo bëri na waaye lu jafe la jafe def ndax damay wax ne doon ñaan sax taxut a mën a ñaan sa maam da mën naa daal ñaan nga doon ñaan gi waaye ñaan gi nekkul ci yow nga gis koo xam ne amul mel na maam moo ko mos a def nag waaye mu jàng ko bu mat ko bu maîtrise ko kon bi wér daal mooy ñaan dañ koy jàng des na ko doon sax nag ñaan des na ko doon des nañ ko def ci nit waaye dafa bëri ko naan dama ko doon te boo ko gëstoo du ko man waaye nit dana ko doon dina ko jàng dina ko man waaye ñaan dëgg-dëgg daal bokk na ci li ñuy jàng muy asraar muy xam ilmu xaraf xam ilmu hadab képp koy ñaan war nga xam turam mën a xisaab bi ñaan xisaab mooy nga calculer mooy tey nga jël turu Ababacar nga xam ne baa ji ñaar la alif gi benn beneen baa bi ñaar la keef gi 20 raa gi 200 loolu ngay jël àggal ko boole ci santam lépp loo koy mën di ñaan nag faaw loolu mun ci ñàkk moo xam ci wàllu këyit moo xam ci wàllu nopp moo xam ci wàllu wërsëg
jafe la moo tax damay wax ne nit mën na koy wootoo te du la indil benn dalil bu leer te loolu du ñaan yàlla waaye daal ñun yàlla dogal na dañ ko doon suñuy maam suñuy wàjju koo xamoon xam ne ci loolu rek loolu yóbbu suñuy mag suñuy rakk ñun nag yàlla dogal na ñu gëstu ko ba xam ko bu baax a baax a baax te ñu nekk lépp ci métier mi ñuy wax métier xasida ñoo ngi gëstu asraar ba xam ko bu baax ba peet ko xam ci lu baree bari di ci jëflanteeg ay kilifa yu baree bari ci biir wax sëñ Moulay damay dégg si biir wax nga ni da ngay seet maanaam da ngay seet yow maanaam xam nga seetkat yi kii day seetee ndox kii di seetee suuf kii di seetee pettaaw kii di seetee leneen kii di lis saxaar kii di leneen yow ban xeetu seet nga ciy def waaw mooy loolu xam nga xam-xam ñu ko xasee wax dafa yaatu waaw booy jàng xam-xam mën nga jàng façon xam-xam yu bëri waaw man seet gi ma ëpp lu may def nga xam ne moom laa gën a wóolu mooy seetu chiffre gi waaw mooy seet bi nga xam ne da ngay jël turu ki ngay seetal ak turu waajuram jigéen waaw nga adat ko am loo ci yokk boo ko calculé dina am lim bu mu la jox da ngay xam lépp da ngay xam lu ko gàllankoor bu fekkee dafa tawat yëpp dañ la koy génne donc képp ku may seetal dama naan bu ma wax dara yow jox ma sa tur ak sa turu waajuru jigéen seet nag bëri na façon li ma ci xam ëpp na fi waaw li ma ci xam ëpp na fi seetu kurus mën naa ko seet ramli li nga xam ne moo gën a jafe ci seet yi ramli xam ne da nga koy jàng ay at doon ko man dama ko maîtriser dama koy jàngal sax ay nit kon seet bëri na ay façon waaye da nga am boo xam ne moom ngay doyloo nga di ko def am na ci yoo xam ne li gën mooy nga def ko listixaara mooy nga tëdd guddi def ñaar rakka ñaan li ngay ñaan bu guddee sa borom dina la ci war dara waaye seet daal bëri na ci ay façon dëgg la maanaam bu weesoo seet gi yow maanaam ndax da ngay faj jàngoro par exemple nit ku am tawat bu ne ci moom mu ñëw ndax di ngay yëngu ci loolu faj daal faj wàllu faj waaw jàngoro yi moom dañ ci faj yu bëri bëri ndax am nañu benn bureau boo xam ne mi ngi fi ci technopole fa lay garab yi nekk laboratoire bi quoi waaw labo bi waaw mooy faj feebar yi ñuy faj nag bëri na ci mën a mooy lu mel ni jabet am nañ ci ay xam-xam dañ ko faral faj ak boo xam ne da nga ñëw kàttan ci wàllu sëy waaw benn feebar bu ñuy wax kyste mooy lu nga xam ne dafay jàpp jigéen ñi ba mën a am doom wala koo xam ne ay tànkam dafay métti wala ko am ndoxam siti ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën ma ko dund mel ni asma ak yeneen ak yeneen lu ci nekk dañ ko jàng ba xam ko ba ci wàllum rab sax dañ koy faj am nañ ci ay yoon yoo xam ne buñ ko defee rek di nga sant yàlla di nga sant yàlla dëgg la loolu am na solo ndax tamit mënuñ toog te duñ la laaj parce que jamono ji gis nañ ne xale yu góor yi surtout xale yu góor yi ñu ngi màngaan di dem bitim réew koo ci wax mu ni dama bëgg a tukki ndax réew mi ni mel ndax wàllu këyit di nga ciy ñaan pour lu ko jàppale daal waaw kuy tukkee ak yooyu wàllu këyit dama ci ñaan bu bare yaakaar naa tey bëri na mudu móor yoo xam ne ñu ngi may seetaan tey gannaaw yàlla buñu nee am këyit sama jëmm ji la jaare li ma la wax léegi rek ci buntu bi ñu tàmbalee mooy maanaam mbiru ñaan yàlla bu fekkee loo man la xëy nag am loo xam ne ci mbiri sama borom la nit du doog ne nangam waaye nag am na loo xam ne boo fa jaaree li nga bëgg a def da nga koy def këyit moom képp ku may jëflanteeg moom di nga ci am résultat ba sa xol sedd ndax dimbali naa ci waaw sëñ Moulay ndax man bu ma juumul maa ngi doon dégg lu mel ni élection présidentielle yu weesu parce que dama daan gis ñu naan sëriñ bi vaar nañ ko sëriñ bi vaar nañ ko nga am yow benn vidéo boo kii noonu wax ko mais élection yi liñ ci gis mooy premier tour te surprise day am yàlla dogalee ko léegi yow noo gisee loolu loo seetoon la wala waaw xam nga moom xam-xam la rek luñ seetoon direct la bu ko seetee ñu gis ne premier tour la yem gis ne surprise dina am yàlla dogal na premier tour ñu waxoon mu am surprise bi ku ne xam ne lu am la waaye loolu lépp rek day jàngale waat ne seet sëriñ day fexe ba man ko ba lépp lu mu seet rek da koy mën a gis moo tax bañ ko seetee yàlla dogal ñu wan ñu ci loola wan ñu ci réew mi dina am jàmm te dina neex ca kanam moo tax may wax ne nañ bañ a yàkkamti